yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawal ngeen ci am bepp actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wer te woor ta leer ay japante ci digënté ñaari kilifa yi parti APR muy Abdoulaye Daouda Diallo ministre des transports ak Cheikh Omar An directeur Kudu sen ñoñ nak ño doon xexo ci magal gam ko amone ci ziara annuel bu famille Tierno Adama Gay ci ñangé édi ci Podor ñu ni nak Cheikh Omar An mo xaar bañu tambali Abdoulaye Daouda Diallo tambalé wax mu ñew ni day duggu wa kërëm nak niko do fi duggu da nga warona télé ñew ba tax nak mu jur japante yoyu Amadou Ndiaye journaliste la fofé ci radio communautaire ban nek ndaté maré ñu dégglu ko ci ak léral yi ci téléphone bék Salimata aw walé xam fi moy ziaré ken Adama Gay ziaré bi nak sëriñ yi ma yeb ci ñew sen madani muntaga di ñew sen yaya ba ñom ni bi nekké ci ziaré bi sëriñ officiel bi commencé na parce que ministre Abdoulaye Daouda Diallo dafa ñew and ak gouverneur du Saint-Louis and ak bi ngéné ba tambalé li nga xamné moy sëriñ officiel bi commencé di wax bobu sa Abdoulaye Daouda Diallo mo doon wax moy ministre bobu la délégation Cheikh Omar An ñew bi ñu ñewé fekk gendarme yi arrêté ñene kenn mëntul dugg ci bir mar ni ci bir tante bi ndax ni dafa fess ak ay nit bobu nak le maire bu Diour deuk général bu kout and ak ay cour yi ay ñi nga xamni ñoy yor ci gëpël ñu bëre sax ñu taxu ñu ñu dañu fast duggu ko bi duggé fast nak ñu ñé aussi jatt rapproché bu Abdoulaye Daouda Diallo ak ñi nga xamni ñoy yor carangé ñu ñëp mënu tay fi duggu ndax dafa fess té cérémonie officielle bi commencé na ministre bi dañu takkon ñom ak ñu andal moy nit ñëp ñoo xamni yoron ñoo dañu yoron ñëk ñu dañu xamna ni tay digël ci Omar An ak Abdoulaye Diallo ñu mel motax ñu ñëw ba jappanté am ñi ci gañu ni heure ñoo xamni ñoo xamni yobul leen service dispensaire ñu wara fa ñu ya ñu defal ni ci nga xamni ñoo gañu moy ñi nga xamni da rapproché yu Abdoulaye Daouda Diallo ndax dañoo dorante ñu nak ci jog xex amna dugg fi dal fele kenn xamatul ko jëm ñu mel ci lek mal li vraiment mu ragal lu rus lu trop wa amna ñu gañu mais mënu wax ñaar exactement ñaar ci ñoo gañu wa xamna dal amna ñu gañu xamna yëbëri li affaire pour ñu ñëw ñu faj leen c'est day Amadou Ndiaye sunu natango fo fe fekke won mbir mi yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawal gën ci am bepp actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor ta leer